jërë ngeen jëf mbokki BF Info nuyooti nañ leen ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci yéen di leen wax yéen a ngi ci biir xol yi ndax doole yi jën moom ndox ma la te vraiment yéenay suñu doole ndax bu doon dañuy wax rek di teg te du ngeen ñu seetaan kon bu yàggee ñu découragé mais saa yu ñu waxee ngeen seetaan ñu donte benn nit moo ñuy seetaan sax ñu ngi bég ci moom di ko wax jërëjëf ñu ngi taxawati nag ak ndaanaan Misbahoudine xam ngeen ko bu baax ci chaîne bi di leen wax ni leen koor gi di ñëw incha allahu rabbi premier jour koor gi ci kattanu yàlla ba ca dernier jour bi lépp bis bu yàlla sàkk Misbah di leen fi indil ay tafsir di leen fa indil ay daxawa mais di leen fi indil ay laaj ak tontu dinañ dugal benn numéro boo xam ne nii suñu prochaine émission képp ku am laajub diine boo xam ne bëgg nga ko laaj bu soobee yàlla ci ngay woote bu ko defee bu ñëwee indi sa tontu incha allah tey nag ñu taxaw ak moom war a ñëw ak moom ci actualité li nga xam daa xew ci penc mi ndax ku ne xam ne ni Sénégal actuellement dafa jaxasoo boo duggee ci réseaux sociaux yi page boo dawal ba ca def ay saaga lay doon te souvent ñi ñuy saaga ay kilifa lay doon bu ñu saagawul président bi dinañ saaga ab ministre wala ñu saaga ab député wala ñu saaga ab sëriñ wala ay nit nekk di saagante loolu nag ma yaakaar ni tabaxul suñu penc mi ndax ab dëkk boo ko bëggee tabax ndaw ñi dañuy jug takk wuti xam-xam fu mel ni fii ñu nekk nii tey muy centre culturel Blaise Senghor barabu xam-xam la barabu wutukaayu xam-xam la Sénégal am na barab yu nu mën a wute xam-xam mais ndaw ñi daal ci réseaux sociaux yi lañ ko bëgg a jàpp di saagante saaga ministre saaga président saaga sëriñ wala ñoom ñuy saagante seen biir loolu lañ bëgg a waxtaane tey lan la ci surtout diine wax nag ndax kii ñu taxawal nii xëy na habillement bi mën na leen a trompé ci ni mu habillé woon nii col gi waaye ku peek lu bari ci diine la ndax nitu diine la Alaaji Misbah maa ngi lay nuyu. Alaaji Bàcc Massa maa ngi lay fay. di la jaajëfal bu baax ci ñëw bi. kenn du yow. ak sa temps bi ma jël nag surtout. yow ñoo ko bokk. yow moom bëggal rek. bëggal wallaay di feddali sama kóllëre moom ak jëmm ji. balaa loolu maa ngi nuyu ñëpp. di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. nuyu naa bokki BF Info yëpp. BF Info moom sunu chaîne la. seenu diina seenu culture. chaîne la boo xam ni ki ko moom man maa ngi leen di seedeel ab patriote la bu bëgg réew mi. wallaahi boo xamante ni bu bëgg aada ak cosaan la. ma yàgg ko xam nag xam naa ko bu baax a baax ndax fii ma toll nii moom gisuma ci àdduna ku may jaral di ko xalamal bay wax lu amul waaye kii dama ko yàgg xam macha allah te benn taxawaay laa xam ci moom xaw ma ci moom ak coppiku kon bàcci yow soxlaal jërëjëf yow fii ba Kirikoro boo di soxlaa ji yow incha allah wallaay yàgg nga ma ko wax te ni ma ko waxee noonu nga koy defee ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci témoignage yooyu nga def noonu ñun dañuy ñaan yàlla rek doon patriote ndax loolu moo ñu jik nit ku nekk da ngay bëgg sam réew di bëgg aussi waa réew ma mais Alaaji Misbah gis nañu actuellement ci réseaux sociaux yi muy ay support yoo xam ni waroon nañ fa mën a jaar tabax sax suñu réew ndax réew yu bari ñu ngi fay jaar tabax seen réew ndax Chine actuellement tey développement am réseaux sociaux yi lu bari bokk na ci boo demee Japon noonu nga dem Corée noonu nga dem partout dans le monde mais ñun Sénégal particulièrement ñu bëri ci ndaw ñi dañoo jël réseaux sociaux yi def ko barabu saagakaay ban taxawaay la ci diine war a am ndeysaan boo waxee lii rek sama xel day dem sa micro bi mu ngi tàkk waaw bu micro baa ngi tàkk boo waxee lii rek sama xel day dem ci li nga xam ni moom laa daan bàkko bi ma daan nekk daara ja fa bil ilmi na'tazzu wa bil adabi naftaxiru xam-xam rek moo daan nekk suñu yitte waaye tamit yar ak teggin lañ daan bàkkoo li nga wax lépp ñaar yooyu moo ko tënk mooy xam-xam ak yar teggin yow contraire bi nga wax Sénégal malheureusement ñu ëpp ci ndaw ñi ci contraire boobu la ñu taxawee mooy temps bi nu waroon a wuti xam-xam parce que gis nga ñu waxante dëgg de yu ci bari ay tappale la gis nga réew mënuñu koo tabax ci lu dul xam-xam ak dëgg gannaaw ba nu xeexee pour taxawal dëgg nanu def suñu kéemtalaay kattan ngir wute xam-xam nag Alaaji Bàcc dafa laaj patriotisme maam nit ki ci boppam am patriotisme ci boppam ni man damaa war a xam loolu moo gën a yombal xam-xam ndax nit ki même boo ko bëggee forcer pour wuti xam-xam sax bu demee du xam dara malheureusement ñun waa réew mi nga xam ne tey jumtuwaay yi am xoolal tey fii nga xamante ni tey fi lañ ñëw man lii dafay am solo sax may ñëw di fi visiter xam-xam man fi laay jànge barab maanaam fi la àdduna daje macha allah muy maison de la culture bi nga xam ne ni moom mooy Blaise Senghor gis naa tey direct yéen fi doon amal yu ci bari vraiment yu mel nii man yu mel ni ku mel ne man sax umpale woon na lii kon réew mi vraiment am nañ ay jumtuwaay pour xam ba pare ñu am ay héros yu ci mel ni ay ñoom Cheikh Anta Diop nga xam ni li ñu mën a jàngee ci ñoom mais ñun malheureusement ñun ndaw ñi toujours ci li ñu tardeel rek la ñuy focaliser wu li ñuy tardeel ci la ñuy gën a perte suñu temps muy li nga xam ne mooy réseaux sociaux dafa waroon nekk luy defar parce que réseaux sociaux lu war a am njariñ la mais malheureusement boo ko xoolee ak jeunesse su Sénégal bi wala ñi ëpp ci jeunesse su Sénégalais bi ni ñu jàppee réseaux sociaux malheureusement da nga naan réseaux sociaux baaxul ndax ay saagante
ay waññante sutura damay gis sax ñoo xamante ni benn côté ñu baal ma dama naan ñi est-ce que wér nañ en fond da ngay gis ñoo xam dañuy am seen problème particulier dañuy am seen problème individuel moo xam ñu doon sëy la surtout loolu nag surtout loolu maa ngi ci doon bëgg a ñëw sax mais da ngay gis dañuy ñëw ba ci live yi ñëw ba ci kii bi exposé ko fi ay nit di leen xamal ñu ñëw ni ñoom foofu lañ war a régler seen problème man loolu dama yaakaar ne képp ku koy def dañ laa war a yóbbu fan xool la quoi ndax sa problème mu famille wala yow sa problème boo xam ne yow la concerné war a sa problème mu sëy nga ñëw ni ko dañ ci réseaux sociaux yi loolu ku koy def ku ne Miss Ba yaakaar na wéru yàlla xam na ni yàlla rek ma tiim man damaa jàpp ni ñi koy def dëggantaan wéruñu à 100%. non wéruñu ndax li ma la waxoon léegi rek bari na ñuy col gu kii te fekk kenn wéruñu bien sûr mais kenn mënta wax li ci réseaux sociaux yi léegi nag lan moo ci responsabilité parents yi ndax gis nañu boo déggee may wax parents yi xëy na ki nga xam dafa dund ba am une trentaine d'années xëy na kooku sax rëcc na ay parents pour ñu yarate ko day jafe mais léegi da ngay gis xale yu tuuti ay l'âge de 15 ans avant 15 ans sax wala 17 ans yu jigéen ak yu góor nekk ci réseaux sociaux yi vraiment def loo xam ne ni yow comme jëfi mala lan moo ci responsabilité parents Alaaji Bàcc nan waxante dëgg ñu ëpp ci ndaw ñi yaruwun waaye ñu ëpp ci parents yi defuñu seen rôle nitewuñu li Serigne Cheikh doon wax ñu ëpp ci parents yi kenn yeesu leen ñu baal ma du neex nag dëgg la kay mais ñu ci ëpp kenn yeesu leen man mënuma comprendre nit ki naka ngay juree sa doom di ko dundal yow la war di def li war ci moom ba pare di ko ragal ñu bari ci parents yi comme danoo ragal seeni doom day gis benn parent boo xam sax danaan bëgguma sama doom mer wala tey yow boo jubbantee doomam bu la fa fekkee rek mari de Italie te yooyu problème bi yëpp foofu la léegi loolu nag moom mooy ñemeloo ndaw yi aussi loolu tamit mooy gën a gëlëmal ndaw yi parce que xale daanaka xelam soriwul te xel ma day gàtt mu jàpp ni moo gën a guddum xel ci àdduna bi surtout fii ñu toll ci jamono ji léegi loolu dafa waroon a am benn mag boo xam ni daf koy jubbanti mais jubbanti bu laaj radical du doon jubbanti masla du doon jubbanti neexal est-ce que yaa ngi comprendre bu ñu xoolee tey sunu papa yi ñu ci bari li tax ñu tegu woon ci yoon mooy suñuy maam yi leen yar ñoom dañ leen a yar bu radical dafa am loo xam ne damay dégg sama yaay di ko wax Adja Maguette ma di ko nuyu à passage Alaaji Bàcc sama yaay maa ngi koy nuyu bu baax yàlla na yàlla guddal fanam amiin yaa rabbana di nuyu sama papa Alhaaji Modou Guèye yéen moom macha allah bu way jur yëpp meloon ni yéen penc mi jag xam naa ñu bari danañ jàpp ne damaa ràcc jëmale sama ko waaye li may wax man dama koo xam day dëgg sama yaay dafa am baat bu mu daan dëkkal sama nopp man du ma jur doom ba pare mu di may yàpp du ma jur doom ba pare may topp ci li ko neex ba muy sànku loolu duma ko def bala ma gis nga loolu te loolu mooy dëgg gis nga doom bul ko jur ba pare mel ni ku koy ragal beneen bi des dafa am kàddu gu may wax goo xam ne toujours day des ci man mooy loo doon mag man maay sa yaay toujours rek xale ngay doon ci man toujours bébé ngay doon ci man gis nga nit même bu amee béjjaaw bàyyi xel am kenn ku muy bàyyi xel rek lépp lu muy def da koy teg ci yoon loolu la xadis bi wax naan kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wala mu ngoog amaa li ci diina wax mbokk yi diine foofu laay ñëw ak yow sax diine ji parce que diine ji bon boo gisee ma bëgg insister foofu mooy gis nañu fii ñuy wax ci diine ci site internet yi télévision yi rajo yi léeg-léeg dañuy waxee ni wuute am na ci ñoo xam ne ci diine la ñuy wax mais boo leen xoolee xam ne yaruwuñu ay nit ñu réew lañu man gis naa fi ñoo xam ne ay oustaz lañ leen di woowee soi-disant ay oustaz wala soi-disant ñu leen di woowee ay njiit ay maanaam imam mais boo xoolee rek xam ni ñii nit ñu réew lañu kooku ndax mën na daxawa nit ba indi ko ci ab yar ak li diine wax xam nga loolu luy problème may li ma la wax ne la li nga fi wax lépp dañ koy tënk ci xam-xam ak yar xam-xam du nuru xam-xam bu dee yar amu ca wala xam-xam du doon xam-xam buy jariñ du doon xam-xam bu ñuy respecté du doon xam-xam bu ñuy déglu bu fekkee yar amu ca loolu moo tax même alquran daf lay jàngal ni la ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana même ki nga xam ne sax day toujours day def ay faute amaana day def lu bon day def ay caaxaan day njaalo l'islam nee na la kooku même boo koy daawa sax daawa ko ci xereñceef naxanteel ak moom naxtaanal ak moom ci waxin ci kàddu yu yaru la yàlla waxoon Moussa ba muy dem ci Firawna ma ne ko la yàlla waxoon Moussa ila Firawna izhab ila Firawna innahu tagha am na fa ma waxee ni la fa qula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha wax tey ca dagan waaw même bu ngeen demee ci Firawna di ko wax ak li muy bew lépp te yàlla xam na ni Firawna dafa bew ndax moom moo lay wax ni innahu tagha dafa bew maanaam Firawna bew na kàccoor na réew na waaye ànd ak loolu lépp nag fa qula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha ànd ak loolu lépp na ngeen wax ak moom wax ju dal wax ju teey
wax ju am respect wax ju am yar ak teggin lan la teg ci aaya ba la'allahu yatazakkaru aw yaxsha amaana mu réfléchir dellu doon ko ragal yàlla léegi nag foofu léegi loolu noonu mooy firiwaat aaya bi ma la wax léegi rek ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana donc kon fi ma bëgg a wax foofu mooy yow oustaz bi wala man Misbah damaa bëgg a daawa bàcc ma sàmba te ci biir daawa bi may xas bàcc surtout loolu ci laa bëggoon a ñëw sax ci biir daawa bi ma mel ni ku koy saaga mais pourquoi bàcc di ma déglu bu amee fula du la déglu bu amee fula dama koy delloo waaw bu amee fula dama koy delloo ma fekk benn mag biy jàpp mu leer na ma ni muy jàppoo baaxul ma ñëw naan ko yow sëñ bi yow xamoo dara mag mu toll ni yow ngay jàppoo nii mais bu ko ci nee bu ko neexee mu ne ma maa ko tanee sa baay kañ lay xam-xam di judd foofu du judd de est-ce que da nga ko mujj orienté benn philosophe bu ñuy wax Platon dafa doon wax mu ni critique du ànd ak ay xas déedéet maanaam critique ak corriger duñ benn voilà critique ak corriger c'est diamétralement opposé te loolu critique sax dafa baax mais critique logique na mais ay xas moo logiqueul déedéet ay xas moo logiqueul man mënumaa gëm nit ki mënoo di ko orienté di ko xas mënul nekk même ki nga xam ne boo ko leen diine dafa nekk ci diine catholique par exemple tey mënoo koo bëgg a daawa bëgg koo andi ci diine tanaan ko li ngeen gëm da ngeen a réer mais bu amee fula ni mu lay dégloo danaan la yow tamit da ngaa réer kañ lay jub di am mais sa mbokki oustaz yi am na ci ñu doy waar de gis naa ci ñoo xam ne fii ci internet bi maanaam seetaan leen moom daanaka dem di seetaan leneen sax moo ko gën waaw yar lan amul yar ñaar da cee am nag côté internet bi ak oustaz yi ñaar da cee am ñenn ñi dañoo amul ak yar ci seen biir wax lépp waxi arrogance lay doon te loolu l'islam moo la ko jëkk a tere bokkoo muy aay bi ma la wax léegi ñenn ñi nag danoo topp politique lu yéeme surtout ñenn ñi danoo topp politique ba bàyyi diine je léegi bu ñu demee ba naan sëriñ daaray parti tel wala oustaz parti tel wala imaam yi parti tel loolu xam nga àdduna tukki na. non lu yéeme lu yéeme lu yéeme waa sëriñ daaray Pastef wala sëriñ daaray APR. imaam yi APR wala imaam yi parti Pastef. wala ñu naan ustaas yi Pastef yi wala ustaas yi APR yi. loolu kon xam nga diine taxul leen a jóg. wax dëgg yàlla diine waruñu koo dàkkanteel ak politique. déedéet. wax dëgg yàlla te loolu kon xam nga ne am na fi yéen a ngi koy gis. moom dong nga fi am moom dong nga fi am. jërëjëf Misbah loolu moom dong ma fi am mais ma bref benn parenthèse bu ndaw boo xam ne nii. daf ma naqari ba mënu ma ci sax woon wax mais am naa occasion wax ak moom mi ndax moom nitu social la. dafay dox ci yu bari ma xam ko. dama gis fan yee passé vraiment ministre de l'intérieur déguerpissement bi mu doon def ci dëkk bi muy lu baax nag c'est bien beau ñu ngi ko ci encouragé bu baax moom ministre de l'intérieur mais daf ci am loo xam ne nii daf ma metti muy sunu mbokki handicapés yi nga xam ne ay sénégalais lañu. dëkk fii ci réew mi di sénégalais. ñu leen di yëkkati mais di leen traité comme ay muus di leen roñ comme ay muus di sànni dugal ci oto yi di yóbbu leen fële commissariat di leen fa fanaanloo am na ci ñoo xam ne def nañ fa presque 24 heures ou 48 heures yoo xam ne ci ñoo xam ne amuñu tànk nan nga mën a jàngate loolu ci état bu bees bu ñëw vraiment waroon a yërëm handicapé yi wëlbatiku di leen def loolu ba pare teg ci étranger yi nga xam dañoo jóge beneen réew ñëw fii suñu réew mi di yalwaan ñu bàyyi leen ñu continuer yalwaan. En tout cas loolu kenn mënu koo rafetlu. loolu kenn mënu koo rafetlu mbaa boog man particulier mënu ma koo rafetlu. loolu mënu ma koo rafetlu. muy image yu ñaaw. loolu image la yoo xam ne rafetul ci Sénégal rawatina fi ñuy wax pays de la Teranga. waxuma nag ni dañuy topp Teranga ba non parce que nit ñi sax boo waxee rek ak fan koy jële ak fan koy déggee. ndax junniy nit yi lay seetaan jàppal ni ku ci nekk ak dégg ba mu bëgg a dégg. voilà bu ma waxee ni Sénégal pays de la Teranga la. waxuma ñu bañ a def seen liggéey waaye ànd ak loolu lépp nañ ci jiital respect ak yërmande rik waaye ñu dellu di leen ko ñaanaat yéen ñi nga xam ne yéenay suñu njiit yàlla teg leen foofu xam leen ni yàlla daf leen a dénk mission boo xamante ni du fii dong la yem ëllëg yamal qiyaam yàlla daf leen koy laaj kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kullu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo mooy lépp ci wàll bu mu mën a doon ci fànn bu mu mën a doon képp kuñ ca jiital rek xamal ne yow responsable nga néew ma nag li ngeen di def nangam ak nangam du ma leen jàngal seen liggéey mais man en tant que citoyen sañ na ma leen a ñaan sañ na maa rafetlu sañ na maa ñaawlu rikk waay li ñuy def bu dee seen liggéey moo leen ko may ngir yàlla na rafet te andi leen ci yërmande ba nu xam ko surtout parce que jàpp naa ne mën ngeen a def seen liggéey comme ni ngeen ko bëggee te du ñaaw mën ngeen a def seen liggéey comme ni ngeen ko bëggee te day rafet kon nag ay sénégalais ngeen pur et dur yaroo fi màggee fi xam bu baax a baax culture wu Sénégal
même bu dee ni da ngeen fi andi lu bees it na lépp rafet na lépp am yërmande ba mu nekk sax image yoo xam sax image yu neex a xool la mais am na image yoo xamante ni waxuma la Sénégal sax mais à l'international sax rafetu ca à l'international Misbahoudine vraiment muy kàddu yoo xam ne yu daw yaram la mais yu matale te am naa yaakaar ni suñu kilifa yi nañ ci dégg ndax man bi ma gisee image yooyu handicapé yi ñu leen di pousse di leen yóbbu commissariat di leen fa bàyyi 24 heures ou 48 heures sama yaram dafa daw te ñoo xam ne nii ci réew mi lañ bokk amuñu buñ amoon tànk am loxo am bët dañuy dem liggéeyi comme ñun mais yàlla teg leen natt ñu ñàkk ay tànk góorgóorlu ba am ay pousse-pousse gis naa ci ñoo xam dañoo jënd ay pousse-pousse may ko handicapé yi maa ngi ciy nuyu sama benn xarit boo xam ne bëggul ñuy tudd turam sax ci réseaux sociaux yi mais loolu mooy liggéeyam day jënd ay pousse-pousse di ko may handicapé yi ñu may leen ay pousse-pousse ñu mën a def pousse-pousse pour dem yalwaan lu ñu dundale seen njaboot yow nga fekk leen fa dimbale woo leen mais nga leen di roñ di leen yóbbu commissariat loolu image bu ñaaw la ci Sénégal te musu fee am kon ministre de l'intérieur maître Bamba Cissé ñu ngi lay encouragé nag ci déguerpissement bii ngay def nii ndax baax na réew dafay set réew dafay tegu ci ay normes mais nag ñu dëkk ci réew ma war nañu am benn favori boo xam ne nii par rapport ak ku dëkkul ci réew mi te gis nañ ñoo xam ne nii dëkkuñu Sénégal ay étranger lañu jóge ci beneen réew ñëw Sénégal liggéey indiwu leen fi de xam nga leen fi indi yalwaan man mënuma comprendre jóge ci beneen réew ñëw Sénégal di yalwaan si loolu mënu ma ko comprendre mën nga jóge ci beneen réew ñëw immigré si nga liggéey maçon tailleur jaay wala lu la neex jógal ci beneen réew ñëw ndax adduna bi moo ubbeekoo noonu sénégalais yi ñu ngi fépp yeneen réew yi ñu ngi ñëw Sénégal mais da nga ñëw ci réew mi uniquement pour yalwaan ñu lay autoriser ngay ñëw di fanaan ci mbedd yi suñu territoire yi nga di ko te li ngay def lépp ci territoire yi mbedd yi nga koy defee nga bàyyi leen fa ba pare di ramasse handicapé yi nga xam ne ci réew mi lañ dëkk di leen tëj wala nga leen di bundu xatal loolu ñaaw na trop ci image Sénégal ñu ngi leen di ñaan nag yéen suñuy kilifa ngeen ñaan rek lañ mën lii ngeen nekk nii dellu leen ci ginnaaw handicapé yi bu fekkee dafa am rii yu ngeen leen di tere ngeen jëm leen wutal rii yu ñu dem wala ngeen wutal leen loo xam ne nii dañ ci mën a jàpp wala ngeen wutal leen loo xam ne nii ci l'argent contribuable bi ñu jël leen ci jàppale wala ñu ubbi ay centre yoo xam ne dañ leen fay yóbbu ñi ci am loxo ngeen jàngal leen liggéeyu loxo ñu mën a liggéey parce que boo demee centre yu bëri tey boo demee Mbour am na centre boo xam ne silmaxa yi ñoo fa nekk mais ñooy defar ay wantaay ak ay peñeek yooyu yëpp ñoo koy defar pourquoi pas l'argent contribuable lañ ci jox suñu handicapé yi te bàyyi bundu xataal bi ñu leen di bundu xataal te étranger yi jóge bitim réew ñëw fii Sénégal yalwaan indi leen uniquement nañ leen génne ñu ñibbi loolu mooy dëgg ñi nga xam nag dañoo ñëw pour liggéey ñu bàyyi leen ñu liggéey te ñu wutal leen ay kayit loolu moo ci doon sama kàddu maa ngi jégalu nag bu fekkee kàddu yi dafa am dérangement Misbah mot de la fin. waaw di wax ni rek sunu autorités yi dellu di leen ñaaxaat bu baax a baax ci lépp loo xamante ni jàmm la waaye lépp loo xamante ni luy teg dëgg la kenn du leen jàngal seen liggéey wóolu nañ leen bu baax a baax a baax waaye gën leen a gëstu askan wi gën leen a am yërmande ci askan wi te ngeen xam ne askan wi danoo def sacrifice bu rëy ngir ngeen tegu fi loolu mu nekk loo xamante ni moo war askan wi askan bu nekk yaay defar sa réew waaw waaye yéen tamit bu leen fàtte toujours yërmande bu baax a baax ci askan wi lu askan wi soxla la ci yéen. jërëjëf bu leen fàtte yërmande lu askan wi soxla ci yéen kooku mooy Misbahoudine maa ngi leen koy waxaat bu soobee suñu borom émission bi di ñëwaat nii dinañ mentionné benn numéro ci bas écran bi nga xam ne ci ngeen di woote incha allah ñu préparé koor gi bu la neexee boo amee laaju diine wooteel ci numéro boobu wala nga bàyyi ci sa message WhatsApp bu soobee suñu borom nañ ko jot li mu tontu la bu fekkee ni da nga bëgg a suivre bëgg a wétaliku bu soobee suñu borom dinañ leen wutal heure boo xam ne nii bu jotee da ngay toog di ko seetaan en direct moom mii muy wax ci diine te gëm nañ ko ndax li muy jàng nii kuy wax ci diine bu la nee xaalallahu wax la yàlla li mu wax fa mu ko waxe saar bi mu ko waxee kooku amatul loo ci contexte wala mun la Rasulullah nee na lii sallallahu alayhi wa sallam wax la xadis ba mu ko waxee amul contexte wala mun la mag sàngam sëriñ sàngam nee na la lii wax la téere ba mu ko waxee amatul contexte du fi nekk naan laa mel na mag mu baax nee na maag maa gisoon benn paafale yooyu ñun doxuñ ci ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox dig daje ba beneen yoon ku la am wantum bi an fi xayri barakallahu fiik asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf merci beaucoup